sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu ñetti fan ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo fanweeri fan ak benn ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtte kon tey ci gaaw bi rafetul. ñaanu bis bi allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu, muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul jëf ju baax ju ñuy def ci yeneen bis yi ju gën def ko ci fan yi. ñu laaj ko ne ko ba ci jihaad ci yoonu yàlla, mu ne leen ba ci jihaad ci yoonu yàlla lu dul waa ji nga xam ne dafa génn këram ànd ak alalam dem ci yoonu yàlla dellu si waatul ak dara. xadis bi Buxaari nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mal amalu fi ayaamin afdala minha fi haadihi qaalu walal jihaad qaala walal jihaad illa rajulun xaraja yuxaatiru bi nafsihi wa maalihi falam yarjic bi shay. rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtum dana tàbbi 5h24, juróomi waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak ñeent. tisbaar 13h32, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñaar. takkusaan 16h32, ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñaar. timis 19h32, juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñaar. gee 20h43, juróom-ñetti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h39, juróom benn waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. di so 19h28, juróom-ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.